Wax deug yalla ko amnu ñu boole ndax degguma ko ci suma musuma atti musuma ko fi atti keex so liggeeyam su xey wacc mom rek la xam mom day maçon da doon maçon waaw ñata at la am amna fukki at ak juroom ben di nova dis nova waaw waaw mom rek la bayam amon bayam nam mo ko jekk de waaw mom dong yalla an sant na yalla yalla mo ma ka nat yalla mo ma ka nat sant na ci yalla bu baax yalla nak yalla yereem kenn kessela won ci ndayam kenn ku goor mu don yaakaaru ndayam.